gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan Cheikh Mountakha yàlla na suñu borom yàggal te wéral ko ba lépp loo xam ne nam na ko liggéeyal maam ji ak lislaam mu defee ko ci teeg ba kanam te nu ànd kook moom. ndax at mu jot ñun murit rawatina ñun ñi féete sow suñu borom danañu defaraat tawféex ba ñu mën a tàbbiwaat jëfe ndigalal Cheikh Mountakha ci màggal julli gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa julli woon ci géej gi te ñu ànd ko kuréelu fàttaliku julli géej gi ca waaxi jàmmalaay mooy njàngum alxuraan njàngum xasida ak zikrullah di sàkku ci bépp jullit ak bépp taalibe ñu ñëw ànd ko kuréel gi waaye di julli di ñaan ngir Sénégal mën a jëm kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Chers condisciples mourides, bonjour. Nous prions le Seigneur pour qu'il accorde longue vie assortie de bonne santé à Cheikh Mountakha Al-Bachir, Khalife général des Mourides. Chaque année, nous Mourides, particulièrement ceux de Dakar, avons la grâce de nous retrouver à nouveau sous le ndigal de Cheikh Mountakha Al-Bachir pour célébrer ensemble la prière de Cheikh Ahmadou Bamba en 1895 sur l'océan Atlantique avec le kuréel Fàttaliku Julli Géej gi. Un moment de lecture du Saint-Coran, de déclamation des Khassidas et des Zikrullah, en somme une journée de Khassidas selon la recommandation de notre vénéré Khalife Cheikh Mountakha Al-Bachir. Nous invitons tous les musulmans, particulièrement les mourides, à se joindre au kuréel les 20 et 21 septembre 2025 du calendrier grégorien à la plage de Diamalaye. Après longue vie, assortie de bonne santé à Serigne Mountakha Al-Bachir.